Assalamu alaikum sama mbokk réseaux sociaux yi ni ma tam diko waxé ñu dellu ci wat di waxtaan ci mbirum Sénégal tay ji nak dama bëggoon ñu bayyi xel ci ben mbir mu am solo ci biir Sénégal muy xex bi ñi xex ci mbirum suñu ressources naturelles yi muy pétrole muy gaz muy zircon muy fer muy suñu geej gi ak yenen ak yenen phosphate yi ak yoy yeb ndax combat bi ñi wax ni ci 94 milliards yi xam nak kan moko lubal ak ko ci jël ak plainte yi ak yoyu andina choonu bare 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 amna solo parce que côté gouvernance la ak côté justice te gis nañ tamit assemblée nationale nu mu joggé bëgg remplacer justice nan day dox mur momu fekk ne yo dossier yi ñu yoré yi ñu fi woné won yépp té off nak joxé won ko ku procureur mësuñ ci ubbi enquête ba paré di ñëkënté défé ko défé bu ñaaw bo xamné défé na né umpul kenn né mbirum politique rek la lal ñu né nak justice mom il faut que mu jaar ci té fof rek lañu mëna jaar pour xam wax ji sedd wante bu len faté né amna xex bu upp solo lolu ndax suñu xexu 6000 milliards yoy suñu xexu pétrole ak gaz bi nga xamné dañ ko loubal bi nga xamné gouvernement bi yi fi nekkone dañu am yu ñu signé bañu perte ci xaaliss bu bari ba mu dem ci alba ba ay ndoxandem jël ci ay milliards daw ak ñom bokku ko ak ñom ndax kenn doful xamna ne duñu jox kenn lu toll nonu te fekk ñom jotuñ ci seen wal legi dañu bëgg wax joju sent dañu bëgg wax joju fay suko defé mu nekk combat dig ci ñi nga xamne ño nekk ci mbirum 94 milliards manam ñi fétek Sonko ak ñi fétek kimuko sekkant muy Mamour Diallo wax ji nekkul fofu koku c'est de la diversion ndax justice bi dina fa jaar wax deug te deug rek kay mujj te yef yep dina leer suñu mbirum pétrole ak gaz bi mo am solo mo meuna fajj suñu ndol mo meuna fajj suñu ñakum karangé mo meuna fajj suñu ñakum santé suñu wergu yaram suñu mbay mi ba nga xamné dinañ am ay jumtukaay yo xamné dinañ am mbay mu gëna nat suñu dëkk bi suñu transport yi dem bëk dëkk bi ak yenen ak yenen ak yenen ba nga xamné nit ñi dinañ mëna ñibbi ci Sénégal dëkk ci Sénégal may mu jëlé fofu ndax amna lo xamné fokk ñu wax ko ñi nekk bitim réew ñu leen di woyé diaspora di yonné lépp lu ñu liggéey diko yonné wa Sénégal ñukoy dundé dañu bëgg wa Sénégal juk xex xex bi ci mbirum pétrole ak gaz ba Sénégal nataat ba ko bëgg ñibbi ci wanté dañu wax né ka ñom dañu melne sénégalais dañu bëgg nit ñi di dem à l'étranger di fa liggéey yu metti di yow fajar tel ci sedd bi di am di leen yonne te xex bi ñu wara xex pour sénégal nat ñom duñ ko def duñ ci juk koku du yoon yonne sa dom mu nekk fofu di balé di yow 5h du matin bu 16h joté mu guddi mu dëkk fu sori sa dom bu jigen sa dom bu goor du meuna ñibbi ci boudé États-Unis amul liggéey boudé Chine mu sori ñukoy toroxal té yow xex bi nga wara xex pour Sénégal nat pour mu meuna ñibbi ci sa yu ko nexé yow do ko def koku doyna wa Sénégalais fokk ngeen juk ci seen bop lépp du politique amna lo xamné ci sa développement la bëgg lu yomb motax ñu naan na politique yi xexal leen pour Sénégal baax seen politique yi duñ ko xex askan bi ñokoy xex parce que askan bi ñokoy bëgg ba tax politique yi diko def même gouvernement bi fi nek ni bu askan bi bëggon deug yenni duñu saña def yenni kon ci suñu loxo la def parce que li c'est pas normal ñu jappat suñu bop xolat suñu togay ba set naka lañuy duggalé suñu loxo bu dëkk bi mëna bax ba suñu doomi nek à l'étranger té nañ ci nekké neexulén mëna déllu ci dëkk bi lool la am luma leen di indil tay ji di leen wax wassalam.